sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam sant sëñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg moom mi waral bis bi nga xam ne ci ay mbindam wax ko bàyyi fi moo doon bis bi ko gënal allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka mu jóge fi ci bis bi Cheikh Mahamadou Moustapha indi ko ci Touba mooy bis bi kon bisu ñëpp la ndax bisu Serigne Touba la ndax Serigne Touba ñëpp la yéene jàmm doxe na ko waxe na ko jëflu ko yar ay nit ñu wéy ci mu dénkaane loolu kon liggéey na liggéey bu rëy ba sunu borom def nasaraan bi ñëw fi bëgg gëtën réew mi gëtën réew mépp gëtën Afrique bëgg gëtën àddina bépp nga xam ne la loi du plus fort la ñu imposé nit ñi ginnaaw ba fi impérialisme yi jógee ñëwee mu wut ay jumtukaay yu mu ko àndal ngir ñu mën a dindi li suñu culture ak ngëm gi ñu amoon jox ko tubaab bi ndax mu gën noo not après esclavage ñëw yokk loola mooy maa la moom guddi maa la moom bëccëg li ma bëgg ngay def li ma naqari doo ko def après colonisation ñëw mooy amoo fi nekkoo fi sañoo fi doo fi dara te am na yoo xam ne ku ko tàqaleeg doomu aadama tàqale nga ko léppam muy culture doomu aadama di ngëm-ngëmu doomu aadama di li nga xam ne moom la yàlla def ci moom mu war ko jaamu suñu borom tabaraka wa taala war a jàppale boppam jàppale moroom yi doomu aadama ak yeneen yu niru yoon ci diggante boobu la sëriñ bi ñëw ne ñooñu ñuy noot man duma ci bokk muy résistance pacifique rek la ko def parce que loolu moo xawoon a jafe ndax tubaab bi xereñoon na xereñ goo xam ne ku mu song rek boo tuut daaneel la ci suuf moom mu ñëw wane ko beneen façon boo xam ne mooy non violence loolu la doxal danañ dégg non violence ci gan yi danañ dégg non violence ci Martin Luther King ak ñeneen waaye moom non violence am bi ñu doon dégg ci ñeneen ñi daf cee dugal suñu borom tabaraka wa taala ci biir ku cee dugal ba tax na kooku defar na loo xam ne ci àddina defar na réew mi ak ku askanam defar na leen defar yu am solo suñu bés ñu daal Basir bu sëñ Samad yónnee Samadiya Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ maam sëñ Abdou Khadir ñëw yaakaar naa ne dana tombe na lool kon noo ngi sant Serigne Bass bu baax a baax a baax ndax day jëmu joo xam ne dañ koo pratiquer ku fi mas a jaar ci waa kër Serigne Touba ci xalif yi rek jox nga ko sa kóolute ba nga xam ne la nga ko jox wax dëgg yàlla man ñi de ku ma ko joxoon du ma ko man ndax loolu laa ci seetlu muy lu am solo mu liggéeyal lislaam yëpp rawatina Cheikh Amadou Bamba Mamoun coono bu ne mu nangu ko jànkonteel lu waay waxit mu bàyyi mu romb jàll
na sëriñ ba waxe woon rek la jëfandikoo sëñ Bay Jaxate dawal te bul geesu boo dee geesu lee nga taxaw kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari dawal te yooyu nit du bëggee raw ci kemam xaw a dee xëy raw ci sam kem te deewoo wettkat jafe la kuy def lu ñëpp lu def doo man lu yem fa ñu yem ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe la wax dëgg yàlla def na lu mbooloo mépp lu jafe la woo ñëpp ci Serigne Touba yokk leen waxtu wu waxee rek mi ngi seet ci lu leen dolli jom lu leen dolli ngor lu leen gën a dolli fayda xam ne Serigne Touba ci taalibeem daa seet la ca gën a diis te gën a bon ci doomu aadama mu dindi ko muy ak rëy indi woyof teg fa kon nag lu jëm ci loolu rek ak ci liggéey Serigne Touba la fi nekkee guddi loolu la fi nekkee ak bëccëg mbokk ko seede de mbokk ko seede lu ci kenn man mbokk ko seede kon alhamdulilah rabbil alamin yàlla yàlla yokk fanam yéene yim am amiin waaw lay ndeysaan waaw waaw wallaay sa xel dana fàttali sama am ca taxawaay ba jërëjëf jërëjëf kon nag loolu royukaay la waaw royukaay la yàlla ko ku ko ñaanal daal ñaanal ko gudd fan doomi ñey doo ko ñaanal rëy ñaanal ko rek mu gudd fan kon nag li muy def ci Serigne Touba di ko def ci taalibe yi di ko def ci réew mi di ko def ci ñëpp yàlla na ko ci maamam fay daje dëppoo ceeg ngërëmal maamam di Cheikh Ahmadou Bamba ngërëmal sunu maam di sëñ Abdou Khadir Mbacké waaw te yàlla yàggal ko fi moom sëñ Muntaxa ñu ànd di wéy bay suñu borom feeñal kiimaanam ci seenu nekkin ci seenu fan ba nga xam ne danañ mën a àggale liggéeyu Serigne Touba bi ba boole ci seen liggéey bopp jërëjëf dañu ko dal sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir Mbacké ñaan sëñ Cheikh ñaan sëñ Cheikh ñaan aw sëñ bi ne sëñ Bay yooyu am ñaanal yàlla yàlla na mu ñaan yëpp xasal mu ci ci ñëpp yàlla réew mi am jàmm nawet bi yàlla barkeel ci barke Cheikhul Khadim bu baax a baax li nga xam ne moo fi nekk tey Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mane ko sëkk kon képp ku ci teew rek ñu ngi lay sant bu baax sant gi nag buñ koy waaj a def tombeek suñu doomu maam solution yi suñu am sax yebale fi waxu kaayam kon yaakaar naa ne ñëw na ci waxtu wa sëñ sama lépp lu yëkkati Serigne Touba ma nga ca guddi ak bëccëg jumtukaay yi loolu rek lay jëriñ ci moom mooy lépp loo xam ne day taaral yoon li jóge ci njàngale mu Serigne Touba te loolu ci bari ci yar yu yooyee nga xam ne ci day làmboog makaarimal axlaaq seen waajur yu baax la def ko ci ñoom nañu yéene mu dem ci ñëpp moo tax ñu yaatal ne Serigne Touba yaataloon yaa maalikal mulki yaa man jalaan sawri xam jamal waat mel ne loolu lañ ci doon kenn ku nekk ci woyi Serigne bi am na ci ñu la suñu borom jagleel nga làmbooloo di ko dox di ko waxe te yéene dal kon sëñ am sa loolu moo ko yëkkati te fi mu ko teg di fu ko mat a teg mu ci Xaadimu Rasuul bi maamam kon nag noonu koy amee cant taalibe yëpp ko amee cant ndax ñaari yëf dal na ko mën naa jàngale cëriñ mën naa jàngale taalibe te loolu lu ci am solo la ndax ñaar yooyu fi nekk sëriñ bi lan bokk muy Xaadimu Rasuul ñun taalibe yi ñu nekk taalibe war ceewe di jëf ci li ñu sëriñ bi digal teg suñu tànk ci siraatal mustaqiim ci waxtu wu ne fonk njaboot gi fonk doomu aadama yi di jaamu yàlla ak a liggéey
loolu yaakaar naa ne jarul wax ju bari waaye dafa fekk waxtu woo xam ne waxukaay yu bari ci lu tasaare la ñuy tasaare fu ñaari fiftin nekk rek mën nañ koo jéem a jeexaat ak loolu ñuy wax ngànnaay loolu ñuy wax vu fu ñaari fiftin nekk mën nañ koo jeexaat ak ngànnaay yooyu ñuy wax vu mu tax na kersa gi bareetul wax lu baax yi bareetul boo ko dee wax sax kenn du la déglu ndax xam nañ ci dara ndax yor nañu lu ëpp ñaar fukki at ak juróom ay waxukaay yu mel nii waaye boo ci waxee lu baax kenn du ko déglu waaye nag nañ ci sax rek moo tax Sëñ Sama ñëw moderniser ko ñu télévision boo xam ne lu baax rek nga ciy mën a dégg ku ci bëgg dégg leneen nag bay boo nga dem feneen waaye daal bu dee lu baax rek lu jëm ci lu baax rek moom bay ko jàpp kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi wane royukaay gi ñu doon kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu Xaadimu Rasuul bokk ko kenn waaye ñëpp la ko bokkal bokk ko kenn moom bis bi ndax moo ko moom waaye ñëpp la ci bool kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla di dollu fanam yokk ni mayam barkeel ko di jaax yi Seydou Ndour su benn jël Cheikh Sonia bu Mbacke ñu sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mais ñëpp abonné ci Tambacounda TV waaw sëñ Imam bismillah. naana wayamul komatal almiina wande xam bi te borom Daaru Xudoos jumaa ji yaa ko taxawal yaa teebu naa say lool naana wayamul komatal almiina wande xam bi ànd ak ki mu ànd lu la neex la borom Daaru Xudoos a jara àndal bu leen du jaar ku ànd ki mu àndale lu la neex la borom Daaru Xudoos a jara àndal bu leen du jaar waaye mu sàkk nii dafa ànd bi yàlla ak Sëriñ Tuuba te yow dee di sa womat ba jublu Tuuba ilaa bayu tuddee naa si toogo wa koono maa say si la wa aliko si Mor Mustafa wax ñëw ko ba di leen ko taafee waa jaw ala usnim ma way ko téeméer maam si Mor Mustafa bay mu sàkk nii bu ànd ak ki mu àndal mu la neex la borom Daaru Xudoos a jara àndal bu leen du jaay dafay ànd bi yàlla ak Sëriñ Tuuba te yow den sa womat bi jublu Tuuba ilaa bayu tuddee naa su toogo bokkoono maa say si la woo añibo mooy yow ko ba di leen ko taafeer awaay ko ala usnim ma may ko téeméer naa yàlla mu nandal bi jaa imaamoon te mandal mi ci baatin ma amiin naa yàlla mu nandal bi jaa imaamoon te mandal mi ci baatin ma amiin si Mor Mustafa seetal ngërëmu ndey dangay saafu di ceebu na loo bu baax ki lay bañ ma si yëf ba def ma koy neen adduna bi ci duram bu dem ngay béy ki lay jàpp sa dunya te jàpp suufaraate sa ku ngërëmam ndax nga làq bu saa dama yàlla nu nandal bi jaa imaamoon te mandal mi ci baatin jëlee ma amiin dama yàlla nu nandal bi jaa imaamoon te mandal mi ci baatin jëlee ma amiin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana xalaat ko sax day xaw a jafe ndax ci na mu ko liggéeyale ak diggante yam ko liggéeyale ak xat-xat yam ko liggéeyale loo gis lu ne am na contrepoids maanaam lu ñu koy jënde man nga am léegi ni japonais yi di def am micro bu toll nii wala beneen jumtukaay mu yomb lool fekk
qualité ba day tolloo ak ak na nga ko bëgg a jëfandikoo lu niroog moom lool nga xam ne doo leen mën a xàmmee qualité baa nga ca biir man koo doubler prix Serigne Touba nag liggéeyam foofu la tolloon bi muy ñëw jamono jafe lool lépp jafe mu liggéey ko nam ko war a liggéey roy yonent bi ba niru ko booy seet dëkk boo xam ne siècle lay tollool nekk la deuxième capitale du pays alhamdulilah di ñaareelu dëkku réew ma te l'islam tax ñu sos ko boo ko doon wër boo nee benn ngi ni doon na ñaara ngi amul nga gis ni mu royee sëriñam bu tedd ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu gu ne ba nga xam ne màggaluk Tuuba li fi daje buñ doon dajee Saoudia hôtel ya ñoo dul mat loolu fii nag point la boo xam ne bu la neexee jógee gànnaar bu la neexee jóge sow bu la neexee jóge Saalum bu la neexee jóge penku amul frontière fu ne la waay di jóge fee nag dañ koy contingenté dañuy lim ab lim jox la quota lim jox la quota lim jox la quota te pourtant àddina bépp mën nañ faa daje nga xam ne kon roy ku baax dana tax a am lu baax dana tax a niroo ku baax kon bis boobu nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Khadim ci la wuy si fii te waxoon ne allahuma ij'al xayra ayaami al yawma alqaaka mooy bis bi may lay dajeel maa ngi ñaan mu nekk bis bi gën ci sama bis kon mooy bisu tey kon alhamdulilah bis boobu nii leen ko di màggale dañuy xëy jàng alquranu karim mi mu gënoon a bëgg daan wax kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi jox ko épithète yépp bu màgg bi bu sell bi bu lu ne mu tagg ko alquranu karim waaw tanzilun min rabbil alamin kooku bisam nii leen koy màggale jàng alxuraan jooju mu gënoon a bëgg daan ko teg ca kaw di toog ci suuf ndax tedd nga ca nekk makaarimul axlaaq yañ ca mën a jànge ak waxi sunu borom tabaraka wa taala jëm ëmb bu ko defee noonu lañ koy def buñ jàngi alxuraan ba pare tàmbali nuyoo ñi war a waxtaan ci sëriñ bi ñëw tàmbali waxtaan borom xam-xam yi ku mel ne imaam Ñang ku mel ne Gana Messere ak ñeneen ñu mel ne ñoom bu ko defee ren jàng nañu 100 ci kaamil def maanaam tëj ko ca na mu gën a rafete ñu ñëw wéyal bis bi di ci waxtaan ci xaadimu rasul nga xam ne mooy borom bis bi ba takkusaan nu ñaanalante ñi mën a nuyoo ñu continuer di màggal bis bi fanaane ko bu bët setee ñëpp yeweeku ren nag ñi ngi ko def ci seet mag ñooñee nu ñu mën a préserver seen patrimoine immatériel nga xam ne ay jikko yu rafet ndax toll nañ ci foo xam ne xas sente wax lu ñaaw jëf lu ñaaw violence ci lañ toll dafa jot nag violence boobu mu deñ ndax lenn lu ko war a wund ci ñun amul lu ñu jéggaani la indil ñu ko suñu maam ya kenn gënu leen woon ñu baaxoon lañ nekk benn di jàmmante waxtu wu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin loolu noonu lañ koy màggale at mu ne ba ñu bëgg a àgg ci cëppandaw ji kon nag képp ku fi teew rek noo ngi lay sant bu baax a baax a baax di sant nag ren particulièrement Marwa groupe la boo xam ne dañ ci gën a ñëw incha allahu joti nañ fu bare
ci acoustique am nañ ci ay xereñte te jot nañ fu bëree bëri Europe ak Asie fu ne jot nañ fa te waa Sénégal lañu kon nag alhamdulilah ñu jàppale leen bu baax a baax danañ ci gën a dellu si bu ñuy def mujtal li incha allah danañ ci dellu si baax ci ñoom waaye noo ngi sant góor ak jigéen mag ak ndaw ak fu fi waay jóge ci Sénégal ci turu sëñ Cheikh Mbacké Madina di xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha di nit ku baax ku xamoon sëñ Mbacké Madina boo ko gisee doo ci am benn werante waaw ci fonk gi alxuraan fonk gi doomu aadama jàpp njàmbaram kenn du ko dégg ci dara du tooñ te ku tooñ mu jéggal la alhamdulilahi rabil alamin ku mel noonu neex naa jubóol kon moom yàlla na fi yàgg lool ci place bii nga xam ne ren la ci dugg kon ren da doon màggal goo xam ne màggal spécial la parce que doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha nekkatul ci kaw suuf sët yi ñoo fi nekk léegi kon alhamdulilah képp koo xam ne dégg nga suñu appel ba ñëw ñu ngi lay ñaan booy dellu nga delloog jàmm bu fekkee da ngaa dëkk itam yàlla defal la jàmm yàlla defal nu jàmm ñun ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw defal nu jàmm barkeel sunu njaboot guddal sunuy fan ba nu man koo gën a jaamu ci darajay Cheikh Amadou Bamba bi jaahi Seydul Wujud ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf naka jekk ku leen xam ci loolu la leen xamee ñu rafetaloon ko lool ànd ko àndinu rafet loola it gis nañ ko ci seen ànd bii ngeen ànd ñëw tey ci bis bii nga xam ne bisu àddina bi yëpp la ndax bisu xaadimu rasul la te Serigne Touba ñëpp la fi nekkaloon kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan ñu def ko ay at bi jaahi Seydul Wujud ñoo ngi sant di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaanal leen yàlla nañ fi bokk teew ak déwén ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha Khadimu Rasul te bu ngeen fi teewaat déwén ngeen fekkaat fi sëriñ bi yàlla dolli ko wér te dolli ko kattan amiin yàlla nañ bokk am ngërëmale sëñ Touba amiin barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha sëñ bi sant na leen bu baax sëñ yor jërë ngeen jëf macha allah